Ahmadu Bamba kenn la Ahmadu Bamba kenn la Ahmadu Bamba kenn la yin bokkal xibla bi nuy jublu mbokk yin bokkal banil basar abul basar muy sun maam aadam ci tiinu wal maaga mbokk yooyee ñu ngi àndandoo di bakk borom bi subhanahu wa taala mi yeyoo bakk borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo ñu jëlee ci ndoxum mu doye di njaxas ko njaxas gu yéeme njaxas googee mu jële ko ci état bu ndox def ko deret jële ko ci deret def ko suuqu ndawal jële ko ci suuqu ndawal def ko mu nekk état bu yax jële ca yax ya nag lalal ko mbalaan mu ni wax ndawal wala yàpp fa kasawna alxisaama lama summa ansha'naahu xalqan aaxar fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin mbokk yi yéen bokkal yàlla ñu ngi sant yàlla mi ñu tànn ñu bokk ci kër muhammad sallallahu alayhi wa sallam kër sayiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam bam ñu ca boole mu boolewaat ñu nekk ñu dajaloo ci benn pénc di jaamu borom bi subhanahu wa taala ak di ko wéetal di ko kennal di ko màggal di ko tagg yan yàlla nangul ñu loolu lépp mbokk yi ñoo ngi wax ni adduna bi jar na taxaw seetlu te bàyyiwaat xel kon ni ko imaam Serigne Sam doon waxe xafidahullah yan yàlla sàmm ko bokk na ci al wasail yi nga xamante ni jëmmi Occident moo ngi koy utiliser gannaaw bi mu génnee loxoom ci coloniser ñu ci am coloniser ñu ci gouvernement génn na ba noppi indiwaat beneen nawul istimaar mooy beneen colonisation beneen bu bokku teg bi fi nekkoon mooy fexe ba coloniser mémoire yi yépp mbokk yi tey coloniser nañ leen ci portable ki ko amut moo ngi def le tout pour jéem ko wuti ki ko am bu batterie bi wàccee mu dof ba bañ na ba am na beneen chargeur bu mu yor boo xamante ni banque lay doon ci poosam la koy def ngir bu demee ba vide ci yoon wi bala moo dof mu jël banque bi léegi ki niy jaamu di ko topp ci waxtu di ko bàyyi xel heure ak minute kenn la muy alhaatiful maamul muy portable biir portable boobee nag ki ko liggéey préparé ci ab jullit lu koy tee mën a yegg ci boroomam mooy ay seetaanukaay yoo xamante ni image lay doon te mbokk yi Sëriñ Tuubaa ñuy jàngal ci Nahju Qadaa'il Haaj danger bi nekk ci image inna rajula la yanzura nasrata yangalu biha qalbahu kama yanqalu al adimu fi dibaq la yantafihu bihi abada nit dana xool benn image ñu supprimer ci xolam mbooleem lu baaxoon lu nekkoon ci xolam supprimer wu ba set wicc kon ni ngay jëlee ab deru tabaski wulli ko ba mu set dindi kawar ya ba man cee defar saag ak ceinture mbokk yi moo taxoon alquran ci wattandiku loolu la image mun la yaral bët yi ba bët bi yaru awra yi mën a yaru kon étape bi awra yi mën a yaroo mooy deuxième étape waaye première étape bi tax nga mën a yar awra mooy bët bi tax awra di xemmem bët bi day yaru ndax la awra yi xemmem ba di ko daw di ko wuti élément bi ko koy jox kan la bët moo tax mun la li feeg yaroo bët ba mu yaru say awra du mën a yaru xulil muminina yaxuddu min absarihim kon marxalatul ula ci jéem a fegu ak wattandiku sa première étape mooy raddul basar yar bët ba bët yaru ci anil maxaarim mbooleem lu xaram du ko seetaan bu boobaa nga ñëw ci deuxième étape muy wa yaxfadu furujahum moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon la ni la ca tasawudu subban boo tëlee
fa man wana han hazihi shay'a fala yutiqu xifzal farji aysun taqala. képp koo xam ne mënoo wattu sa bët ba bët bañ a yaru xamal ni jéem a wattu sa bopp ci dugg naka sa dul noonu du yomb. mbokk yi kon mu ngi doon jàngale lu am solo muy infidélité lañ koy wax, muy loolee di musalsala bu bees di théâtre bu bees buy daw ci télé yeeg réseaux sociaux yi. waaye mbokk yi ngeen bàyyi xel ne alquran nee woon na wala muttaqisaati axdaanin. baat bi li muy tekki nee na mooy am boroom kër ba noppi làq góor ca wet ga. am boroom kër ba noppi làq góor ca wet ga, ñu ne baat bi loolu lay tekki. loolu nag amoon na jamonoy al ankiha al jahiliya qabla al islam, waaye bi alquran ñëwee dani wala muttaqisaani axdaanin, surati nisa wal muhsanat. kenn du am boroom kër di ca làq leneen. ku am borom kër na nga doy loola nga yor. kon jaajëf Serigne Sam ci bayaanaat yu am solo yooyu ak tawjihaat yi mooy orientation yi. mbokki jullit yi, mbokk yin bokkal yàlla danoo bind organiser ñu sunu bind. sunu tomb tey mooy ne yàlla organiser sunu dund muy ak mbokk, al uquwa. yàlla moo organisé dund gi mooy nit di xàmmee kan mooy baayam, nit di xàmmee kan moo di ndayam, nit di xàmmee kan moo di tàntam, nit di xàmmee kan moo di bàjjanam. organisation bii borom bi subhanahu wa taala def ci doomu aadama doo ko fekk ci yeneen mbindeef yu dul ci moom. lan moo tax yàlla organiser ñu nii? takriman lana, ngir teral gi mu waxoon ni wala qad karramna bani aadam. teraanga googu rek moo tax mu organiser ñu nii. moo tax na mu dénkaane ni na ngeen jokk nag mbokk googee. mbokk gi na ngeen ko jokk. ana ndaka la ñuy jokke mbokk? mu ne mbokk daa am ci yow àq, fexeel ba taxaw temm jox ko àqam. wa aati sal qurbe xaqahu, wa aati sal qurbe xaqahu. mbokk mi nga bokkal deret nang ko jox xaqam. foofu nag looy laaj maahiyatul xuquuq, lan moo di ay àqam? gannaaw yàlla nee na mbokk gi nang ko jox àqam, léegi sa mbokk moomee lan moo di àqam? mbokk yi, bokk na ci xaq ga nga siyaare ji ko, di ko nemmeeku, am ci moom yëg-yëg, wan ko ni ko benn lumbu deret nga gu bàyyi ko ci man, li may yëg rek lay yëg ci yow. waaye mbokk yi, bokk na ci ñeewantu ko, am yërmande ci moom, yaatal ko sa xar kanam, di ko teral ko màggal. kon naka nga koy joxe xaqam? bi ci jiitu mooy nee naa la nga koy nemmeeku ji, seeti ko bu dara xewee ak bu dara xewul. seetin wi nag léegi jot amatut, waaye ndaw lu sawar am na nag. ndaw lu sawar lu mën a dem seetin wu gaaw tajotale lool mooy ndaw li sawar li mooy portable bi. portable boobee jëlaat beneen ndaw lu sawar ci biiram, lënkale ci askan wi li ci ëpp mu lënkale leen. nga wax benn kàddu gu gàtt ci 5 minutes mbokk gépp jot ci, muy whatsapp. famille yëpp yi ëpp ci famille yi ñoo ngi am groupe whatsapp. nga dugal benn kàddu famille li ëpp ci famille bi dajaloo foofa jot ci, nga jokk mbokk gi te jugoo fi nga toog. kon bokk na ci xaq bi nga amal sa mbokk mooy ziyaare. waaye bokkoon na ci xaq bi nga ko amal at taraaxum, am yërmande ci moom, yërëm ko balaa dara xew, bu dara xewee nga gën a yokk yërmande ga. ndax borom bi moo ni woon ci làmminu yonente bi alayhi salaatu wassalaam, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. na ngeen fexe ba yërëm ñi nekk ci kaw suuf ci yërmande ga yelloo ca ñoom, bu ko defee lii seenu fay mooy yarhamkum man fis sama, ki ne ci asamaan ma leen a yërëm. mbokk yi, foofa nag li fekk ak mbokk amuñu yërmande ci seen biir, bàyyi concurrence ante gi, li
jafe-jafe gi nekk ci biir mbokk yi ba kenn amatul yërmande ci moroomam mooy concurrence gi ne ci biir famille yi. famille bi saa ñu yërëmante tanante di dimbalante waaye kenn ku ne yaa ngi wan sa moroom ni ko nii la ak naka la. lu ci waay am rek bala ngaa mën a dal mën a toog da nga wuti loola ba am lu ko gën a fawqa lu ko gën a riis ñëw toog ci wetam. te mbokk nag nekkutoon lu nuy concurrence ante dafa nekkoon lu nuy yërëmante te concurrence nag fu mu juddu mbokk yi iñaan dafay daal di commencé nag jëmbatu. rawante ak jongante fu mu juddu iñaan commencé juddu te bu fa sampee ay reenam coxor daal di taxaw te coxor nag bu amee rek dëddu wante bañ a faalante ubbalante ay néeg sakkante ay sarale commencé daal di am. kon irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. mbokk yi bokk na ci mbokk at taxaabub soppante bëggante ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na doo leen mën a dugg àjjana am laissez-passer bu leen di dugal àjjana mukk ci juróom-ñetti àjjana yi li feek fexe woo leen ba bëggante seen biir. laa tadxulul jannata xatta tu'minu walan tu'minu xatta ta'aabu. doo leen mën a am laissez-passer àjjana mukk li feek bëggante ci xol yi amut. bu bëggante amul nag dugg àjjana du yomb. yan yàlla boole ñu bëggante ba mën a am àjjana. mbokk yi bokk na ci ak mbokk li muy jox ak mbokkam mooy at tawaadux mooy fexe ba woyof ci kanamam modeste ci kanamam ak garaat bu ko yàlla mën a dénk saa yu ñëwee ba ci biiri mbokkam na tekki garaat ga teg ne dund mbokk gi ba mbokk gi jeex. bu dee ñibbi mu sol yërëb garaatam ak yërëb bi ko yàlla jox ci àdduna muy wàccuwaayam continué waat ki mbokkam. moo tax nin ko sante woon ci waajuram nan nga ko sante ci mbokkam waqfid lahuma janaaha dulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saqira. mbokk jullit yi mbokk googee bokk na ci àq yi nga ko amel attaxaatufu ni ko alayhi salaatu wassalaam jàngale ni na ngeen yërëmante ba mel ni benn jëmmi yaram. mbokk yi mbokk mu ne war naa xool ci yaram yépp benn cër bu ciy metti doo xëy. bu bopp dee metti tànk day solidaire tànk danaan tey dem place ba moom du mën a jàppandi ndax sama mbokk mu ni wax bopp day metti. tànk du séq benn jéego pour préparer xëy. nopp yi commencé riir li ngay wax mel ni dañ lay tànqal ndax bopp day metti. bët yi commencé bas yi di sotti am ndox muy ay rangooñ ñu naan ko yow yaa ngi jooy de mu ne bopp bi day metti. waxu la bët yi day metti moo tax muy jooy waaye bopp day metti. ana bopp biy metti lu ci yóbbu bët muy bas yi. ana bopp biy metti lu ci yóbbu tànk ba nanguwut a séq jéego. ana bopp biy metti lu ci yóbbu nopp muy riir. ñii ñépp dañuy bàyyi xel ni kenn ci famille bi moo am jafe-jafe tey kon ñun ñépp nan àndandoo am jafe-jafe tey. mbokk yi bu nu amoon nafar gii bu nu ko amoon ci biir kër yi tribunal du am wàll ci famille bu nuy lijjanti. ñaata problème nag moo nekk tribunal te biir famille ñu bokk benn baay wala ñu bokk ndey ak baay wala seeni baay bokk moo nga fa waaye bu nu yëgoon ni kat jafe-jafe bi nii la du amee noona. waaye mbokk yi xoolaat leen ñoom cër yi ku ci man di tawat ba nga dem ci ki lay saytu pour nga wér muy docteur bi ñoom ñëpp dañ naan teg bàyyi benn porte-parole mu jël kàddu gi di waxal kiy metti mu koy wax ni muy metteeg fa muy mettee muy làmmin te moom mettiwut waaye moom wuutu na ñëpp ci teggoo coona sacrifier boppam ngir mën a waxal mbokkam yi kenn ku ne lu ko ci dal. mbokk gi tamit il faut que ñu am waxkat buy wax lu rafet di ci wuutu ñëpp te xaaru ca benn intérêt waaye da caa wuutu ñëpp kon làmmiñ ni muy wuutoo cër yépp ci jëmm ci. mbokk yi moo tax sallallahu alayhi wa sallam kii rek la ñu yàlla moo na présenté ni nan ko roy mu nekk royteef bu mat uswatun hasana moom rek la doon. moo tax ak a mën a jàngale nduróole gim nduróole bennoo famille dafa dañuy ka masalil jasadil waaxid kon benn jëmm tasbih bi
ñuy jàng ilmul bayaan tasbih bi day mel ni ka masalil jasadil waaxid. mbokk yi mbokk bokk na ci li koy xaq yi nga ko amal mooy fexe ba jàpp ko téye ko yëg ni ci yow la bokk. jàppe ko kon birig ni muy jàppe moroomu birigam duñu ko diis na bul tegu sama kaw, duñu ko dangaa tooy bul tegu sama kaw, duñu ko dangaa yànq bul tegu sama kaw. ñoom danoo bennoo ñoom birig yi ba mu dee jàdd cib koñ mu laaj kenn ku war a xar boppam day tëdd tëddin wu rafet. ki war a xar bopp bi te xam ni dafay jekk te aw xarin la muy kii tabax day jël martu bi xool fi mu ko jekkoo mu ne ko fa tipp mu ne ko waawaaw ngir rek famille bi mën a jag mu dagg boppam dem nekk ci ruq ba. allahu akbar. xoolal biir gi ki nangoo boppam toj bopp dafa nangu boppam toj ngir lan dafa am sutura soo xam ne moo nar a xawwee ko ci biir famille bâtiment bi benn sutura boo xam ne ku bëgg a xool sutura famille bi fa nga nar a yërndoo mu ni nag sama askan wii kenn du leen xamal loo leen di tooñe, sama askan wii kenn du leen xame loo leen di yabe, waaye sunu waa ji nag muy sunu kilifa ak askan gi muy maçon bi kenn du ko wax ni ko cuune nga daa di nangu rek daa di tëdd ñu xar ko toj ko dugal ko ci ruq bi. ana lan lañ ciy dégg famille bi kon kenn wërta nangu luy génne mbóoti famille bi, kenn wërta nangu luy weer famille bi, kenn ku ne war ngaa sacrifier sa bopp kon biir boobee li nar a senn nga fexe ba du senn, bu dee am la génneel sa jibe nga dugal ci. moo tax xaadimu rasul radiyallahu anhu wax ca Nahju inna aqaaka alxaqa man yasxa mahak wa man yaduru nafsahu li yarfaak. nee na mbokk piir mooy ki nga xam ne lu xew boo ne ko jugal mu jug sol mbubbam ànd ak yow, du laaj numu ak fu mu da ngeen di jug rek ànd. waaye daa dem ba ca biir mu ni xultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. mbokk piir mooy ki lay nëbbal ñaawteef donte xam na ni yaa ko def, waaye ñëw nga ci dëkk am fa daraja ñu jox la wàccuwaay ci société bi ñépp di la diglu te bu waxee say passé gaa yi bala mu jël paas yépp soppi ko nag ay tagg ak i tawfiix ngir nag daraja jëm la fekk ci pénc mi gën a mën a yokk. mbokk yooyu yàlla na ko yàlla delloo siwaat. fii nag ñi ëpp ci ñi yàqule seeni mbokk leen di yàq te naan nag damaa bokkoo moom xam ko yéen da ngeen di doxandem xamoo leen ko waliyaasu billaah. waaye mbokk yi bala ñoo guddal buñ sàmmee mbokk googee nag ba taxawee ko nii jox ko ay àqam ana ban añ lañ ci am. mbokk yi jokk mbokk day yokk aw fan, jokk mbokk day yokk aw fan. sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi yàlla dul delloo ñett la: bu wayjur, bu mbokk moo bokkal ngir yàlla, ak njiit lu maandu. waaye yëg leen ni jéego yi ngay jéego di seeti say mbokk, jéego yooya yàlla da koy dugal ci saw fan. kon jokk mbokk bokk na ci li waral gudd fan. moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne woon ku bëgg sa wërsëg yaatu, saw fan gudd, fal yasir rahima, del jokk sa mbokk. waaye mbokk yi jokk mbokk day yokk wërsëg, yëkkati am jox sa mbokk day yokk wërsëg, day waral say mbokk bëgg la, day waral saw fan gën a yokk. yan yàlla dimbali ñu ban loolu ñu koy dund te am ko. mbokk yi bokk na ci njariñal jokk mbokk, dana fang dee gu ñaaw, faatu gu ñaaw, faatu goo xamante ni gu yéeme la, ku ca daj gu ne loxo dem gémmiñ googu faatin jokk mbokk da koy dindi ba mu set. waaye jokk mbokk nag day yëkkati darajay doomu aadama ci boroomam subhanahu wa taala. Bassaar di saxaaba bu mag bokk ci ruwaatul xadis yi ñi doon solo hadis. Bassaar dafa ñëw benn bis wax ay mbokkam ni leen alaa unabbiukum bima yusrafu bihi bunyaan wa yurfau bihi darajat. xanaa duma leen nettali
lu seen daraja yi mën a jug ba ca kaw te dootul daanu xaalu bala ñun ko axakay mu ni kat yëg leen ni kat kuy def lii ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saw fan dana fi gudd sa daraja dana yokk muy lan silu arhamakum dee leen jokk seeni mbokk mbokk yi bokk na ci añ gi ni añal jokkukatu mbokk tuyaabaam du nekk lu nuy yeexe barzaq day nekk lu ñu ko fay fii ci àdduna bala moo dem ñu ni waaw moom bu dee jokk mbokk te ak njabootam yaruwun baaxuñu nag mu ne walaw kaana ahluhu fujjaara donte ak njabootam ay kàccoor lan dañuy naan bay lang di tux bay sànni ci kaw waaye moom moo ngi jokk mbokk na yëg ni fa tanmu amwaalakum wa tarfaxu darajaatikum alalam day gën di développé di gën di yokkuy dem donte ak njabootam kenn jubu ci kenn baaxu ci waliyaasu billah waaye nag moom miy jokk mbokk yi ñàkk baaxu askan weeg ñàkk baaxu mbokk gi du tee yàlla di yëkkati am-amam di yëkkati ay darajaatam mbokk yi nag noonu jokk mbokk ame ak tawfiq ñàkk koo jokk mooy dog ko nag noonu la amee ay musiba yàlla musal ñu ci bi ci jiitu dana waral muulug yàlla ñàkk bu jokk mbokk day waral muulug yàlla fa hal asitumu in tawallaytumu an tufsidu fi l ard wa tuqatti'u ar'amakum ulaika alladina la'anahum allah walhiyaasu billah ñi nga xamante ni tuqatti'u arhamakum dañuy dog seeni mbokk ñooña de ñu yàlla muslu lan ñu yàlla móolu lan yan ci yàlla musal waaye tamit mbokk yi dana waral mujj gu ñaaw ndax beneen laaya bi dañuy ulaika lahumul la'na wa lahum su'u deer ñoom de mujj gu ñaaw la ñuy am ñoom de musiba rek la ñuy am kon yal nañu yàlla xërtal ñu ci jokk suñuy mbokk yal nañu yàlla sàmmal ñu suñuy biiri mbokk bu ko defee suñ mbokk yooyee nag ak mbokk jullit yi yépp yal nan àndandoo xam ni mbokk gépp benn mbokk la muy al uquwatu damawiya ak al uquwatu imaniya mooy mbokk deret bi ak mbokk gëm yàlla gi buñ gëmee ni nag ni mbokk gëm yàlla gi ci mbokk gi la dañuy nangulante may laa biire sama bopp tey la xanaa du jullit aha kay fa mu jëm xanaa du dëkkub jullit aha kay ña koy laaj xanaa du nuy jullit aha kay mbokk yi nan defaraat kaddu yi te defaraat toogin gi te ëtt bi ñor ñi ak kër gi te bâtiment yi ba ñoo ñor ëtt beeg kër gi mooy lislaam ji bâtiment yi ak appartement yi mooy tariqa yi ki dem ba yëkkati ay millions di ko def xam na ne yàlla lay dàkk de te fa muy dàkk yàlla yaakaar na ko fa te yaakaaram jooju nag du tas ndax xaadimu rasul nee na kenn du ko lebal sa yaakaar di tas tan ba koo tooñ nag ndax dañu woon wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma moom kon li mu waxoon mooy wa agrina ya rabbana bil xidma yal na nga ma xërtalal yal na nga ma tàggatal sama xol mu nangoo liggéeyal lil muslimin jullit ñépp daal la ciy tegal ni la man de ki ma bëgg mooy ku ni ashadu an la ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah muhibbu kulli muslimin wa muslima mubghidu kulli mujrimin